mbokki jullit yi suñu waxtaan tey mooy ngëneel li nga xam ne nekk na ci lekk lu dagan ak xaraam gi nga xam ne yàlla araamal na ko lekk lu xaraam. yéen ñi nga xam ne nag yéenay jotali risaala gi muy yéen ñi nga xam ne yéen laa yónni yéen laay njëkkee na ngeen fexe ba lekk lu dagan. su ngeen lekkee lu dagan nag ci ngeen mën a jëf ju baax. kon ndeke lekk lu dagan dana sabab nit ki mën a jëf ju baax. kon nit boo gisee jëf ju baax yomb ko daa fekk la muy dundee dagan. waaye nit koo gis nga xam ne jëf lu baax da koo jëfe lool dafay fekk la muy dundee la ci ëpp dafa nekk lu xaram loolaa tax jëf ju baax jafe ko lool. waaye balaa loolu dafa am kuy laaj na maanaam ndax julli sol lu mel ni casque te casque baa ngay wax ndax loolu mën naa nekk. loolu de du yàq julli gi waaye sib nañ ko mooy sol ab casque te yaa ngi taal sa téléphone te mu ngay wax sib nañ ko ndax loola day waral sa xel du nekk ci julli gi. kon loolu lu mat a bàyyi xel la te julli lépp loo xam dañ koo sib nga xam ne day tax sa tiyaabo ci julli gi wàññeeku loolu danga kaa war a moytu. moo war a Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne bu ngeen di julli seytaane da leen di ñëwal di leen jax-jaxal di leen xiraat loo ba danga leen xiraat loo xam ne sax bu ngeen julli wutoon du ngeen ko xiraat waaye julli gi ngeen di julli moo tax mu leen koy xiraat loo ndax bëgg a sàcc leer ak julli gi nga xam ne moom la mooy nekk seen xol yi. moo tax nit ki buy julli te jullee nañ war a jullee xolam day am leer googu day dem ba génn ci kanamam mooy dox ci digganteeg moom def lépp loo xam ne lu xaram la. kon daal nit ki buy julli war naa moytu ay xilaat war naa moytu lépp loo xam ne ak kàddu la xataa weccet woo xam ne danga ko defoon sa poos sax nga xam ne yaa ngay julli mu ngay yëngatoo dañ koo sib. dañuy bëgg lépp loo xam ne weccelle nga def ko noo xam ne kenn du ko dégg ndax weccin moom saa bu yëngatikoo rek borom xelam dem ca te sa xel saa boo demee ca loola sa tiyaabu julli gi mu ngay wàññeeku. moo waral nit dana julli ba pare te julli gi du ci am dara loo may taxaw rek daanaka la cay am ndax xelam yëpp nekk ci julli gi. li ko waral nag mooy seytaane moo lay jax-jaxal boobaa nag da ngay fexe xeex ak moom lépp lum lay xelaaloo nga delloo ko ci yàlla di dimbandikoo yàlla su yàggee yàlla mën na laa dimbali. waaye nit ki nag feek àggugut fii ci julli boobaa mën na julli ba dee te julli ga du ko tere dara dana julli waaye julli ga du ko tere def bakkaar yu mag yi bakkaar yu ndaw yëpp julli ga du ko tere def. kon inna salaata maanaam boo ko déggi maanaam bu fekkee ne julli day tere def lu ñaaw loola sabab bi mooy toroxlu ragal yàlla gi am ci julli gi loola mooy waral maanaam mu dox ci diggante moom ak lu ñaaw lépp lu mu daan def. kon boo gisee ne ñi ngi julli waaye terewut bakkaar yaa ngi bëri dëgg la ñi julli waaye nañu war a jullee dañ koo julliwut loola waral ba tey nit mën a julli ba noppi génn def bakkaar. waaye su fekkoo ne ni ñu digli julli noonu la ñuy jullee konoon bakkaar yi waxuñ du am waaye dana wàññeeku lool ndax julli dafa taxawaayu maanaam ordonnance di mën a saafara nit ki ci ay feebar. su fekkee ne yaa ngi julli te mënoo bàyyi bakkaar yi li ngay yëg ne kon niñ diglee nga jullee noonu nga julleewut waaye julli moom fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon képp ku julli daal lépp luy yëngatu moo xam téléphone boo yor la wala rajo boo yor la ñuy bëgg nga fay ko teg ko sa kanam bu ko teg sax sa gannaaw ndax soo ko tegee sa gannaaw sa xel mën na caa dem te loolu day wàññi tiyaaba bi nga xam ne war nga koo am ci julli gi. kon loolu liñ ko daan mayee nag mooy nit ki taxaw di julli dégg benn xibaar
lu mel ni ab tàgge la doon déglu la doon julli dégg daal ñuy tàgge te ñi ñuy tudd ay mbokkam lañ boobaa kon lislaam may na ko mu diglu ba xam ki ñuy tàgge kan la su ko defee mu continuer jullim lool rek lañ ca mayee waaye nag sol sab casque di diglu lool moom dañ koo sib loola ku ko doon def nanga ko bàyyi ndax bu yàggee mën na yàq sa julli wala sa julli gi du am daanaka benn njëriñ ba tey it am na koy laaj ne maanaam ñi nga xam ne yàlla dafa dogal seen borom kër yi génn àdduna yal na yàlla yërëm leen toog nañ daal diir bu yàgg boo xam ne dañuy wax ne ñoom nanguwuñu am jëkkër mbokk julli yi nañoo xam ne lislaam day wàllub sëy da caa forcé wut kenn ndaw si nga xam ne yàlla dogal na borom këram jiitu nag te ñi na ba te njëm jeex mu toog ne man kat bëgguma am jëkkër lislaam danaan ko toogal waaye téyel sa bopp waaye lislaam da forcé kenn na la forcé nga am jëkkër donte nag am jëkkër moo gën ndax man laa fekk ci musiba yu bari man laa fekk ci mboolem xeetu ñaawitu yoo xam ne seytaan mën na la ko defloo terewu noom lislaam da forcé benn jigéen ne ko demal wuti jëkkër kon loolu lu mat a bàyyi xel la li gën nag mooy am jëkkër ndax julli ki nga xam ne moo am jëkkër maanaam ki nga xam ne moo nekk ci sëy Muaas ibnu Jabal nee na loola moo gën ki nga xam ne amul jëkkër lu toll ci maanaam ñeent fukki julli yoo koo xam ne am na jëkkër kon xam nga na sore na lool waaye na am na wax yuñ cee wax yoo xam ne wax yu ñaaw la yoo xam ne mat naa bàyyi xel te mata wattandiku te mooy sama jëkkër génn àdduna dootuma am jëkkër ndax su ma amaate jëkkër léegi te ma tinji looloo ñi koy wax bari na lool mu nekk wax ju bon wax ju ñaaw joo xam ne ci wax loola dafa réeree yàlla ndax kat dee ak dund moom ci loxol yàlla képp la nekk nekkut ci loxoy kenn léeg-léeg nga wax ko te fekk sax ka ngay bañ mu donn la yow mën naa am yaa koy jiitu kon loola lu mat a bàyyi xel la lu mat a daw la waaye daal lislaam force wut benn jigéen na la force dangaa war a am jëkkër loola lislaam force wut ko benn jigéen donte nag moo gën kon daal ñi nga xam ne yàlla dogal na seen jëkkër yi génn àdduna te yàlla dogal ñu ne ñoom kat soxlawuñ beneen góor lislaam daf leen di wax ni kon bàyyi laa leen noonu waaye na ngeen fexe ba téye seen bopp ndax nag ñi ngay téye seen bopp wala téyewuñ seen bopp loola diggante seen borom la fokk ñi rafet njortu jëmee ci jaamu yàlla yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la am na ki ba tey kuy laaj nekk maanaam lu ñuy tuddi riba faddal ak riba nasiya mu nekk nag lu yaatu ndax ñoom ñaar léeg-léeg ñu daje léegi ñu tàqali ko maanaam weccilante ci wàllu dugub ak mboq maanaam dugub ak mboq xam nga bokkuñu xeet su fekkee dugub ak dugub la mboq ak mboq la gerte gerte la xaalis ak xaalis la boobaa lu ñuy tuddi riba faddal ak nasiya ñoom ñaar mën nañu daje waaye ñoom ñaar dañuy bañ ñu dajee foofu te mooy su fekkee yow gerte ngay weccee gerte suba kon waruñu ëppalante waaye yéexi waru ca am ndare nag mu nekk ak leblante loo xam ne dafa bàyyi ko ci ma lebal la bu ne wàccee nga fay su fe boobaa nga xam ne gerte la lay fay su fekkee gerte nga ko waxoon kon lan ko lebaloon dong loolu la door fay su fekkee daa yow barigo wala mbaam gerte nga ko joxoon na ko kat su nawet wàccee gerte la lay topp kon nag mbaam gerte rek la war a delloo bu doon dugub nga ko lebal tamit lan ko lebaloon dong la war a delloo su doon mboq tamit lan ko lebaloon dong la war a delloo bu doon xaalis tamit lan ko lebaloon dong la war a delloo su fekkee nag dañuy weccee ci teew mu teew mooy am naa mboq waaye bëgg naa ku ma ko wecc dugub su boobaa kon mën naa nekk waaye ci sartaam nag danga may jox léegi ma jox la léegi ñoom ñaar nag mën nañu ëppalante ndax mboq ak dugub bokkuñu maanaam bokkuñu xeet daga na nga jël ñaari bërigooy mboq jox nit mu jox la ñetti bërigooy dugub loola dara nekku ci saasi waaye lañ cay bañ rek mooy lu ñu tuddee riba nasiya am ci mooy kenn ka joxe toog di xaar fii ñaari fan fii ñetti fan su ma bojj doog lay jox loolu moo xaram loolu dafay dugg ci riba nasiya kon loolu lu mat a bàyyi xel la
mu dugalaale bépp xeet woo xam ne benn la moo xam xaalis ak xaalis la nga xam ne yow da ngay wecceeku ci ngay wecceeku soo amee wecce na la wecci léegi su amul wecceet na la delloo sa xaalis nga yóbbu saa bu amee wecceet nga ñëw mu wecci la waaye bàyyi fi wecceet wi saa mu amee jox la wala fii ngoon wala feeki fan loolu dafa xaraam ku koy def yaa ngi dugg ci riba nasiya ndax kenn ka daa joxe ba noppi toog di xaar moromam loolu la ñuy tuddi riba nasiya loolu tamit kon nañ koy bàyyi xel bu baax lépp loo xam ne dañ koy weccilante mu nekk wenn xeet wi daganul yéexee daganul ëpplante mooy dugub ak dugub mboq ak mboq gerte ak gerte xaalis ak xaalis suñ koy weccilante teew mu teew daganul yéexee daganul ëpplante moom danga may jox rek ma jox la su loolu manta am nga dem ma dem kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñi koy weccilante nañ ko bàyyi xel bu baax ci yi ñuy weccilante noonu kon maa ngi woon ci lekk loo xam ne lu dagan la ak li nga xam ne dañoo ŋàññi lekk lu xaram ba yàlla wax yonent yëpp daal di def lu ñu tuddi ijmaal mbëmbëstal ko li waral na mbëmbëstal ko na yaa ayyuha rusulu waxul rasulu mboolem yonent bu yàlla yónni yàlla dafa wax ci jamono jëm la yónni na da mbaa da nga fexe lekk lu dagan fexeel ba lekk lu dagan kat soo lekkee lu dagan kon wax ma lu saaliyan moo ci tegu kon nit ki saa buy lekk lu dagan kon jëf ju baax da koy yomb lool waaye nit ki nag saa buy lekk lu xaraam moo xam riba lay dundee wala boog maanaam muy sàcc wala muy carte wala muy jaay yàmba yi mel noona yooyu fekk yaa ngi koy def jàppal ne jëf ju baax dana la jafe lool kon loolu lu mat a bàyyi xel la sunu borom subhanahu wa taala ba tey mu ngi wax ne yéen ñi nga xam ne jullit ñi bu leen lekk seen alal seen diggante ci caaxaan mu yóbbaale carte bépp loo xam ne dafa xaraam rek baatil la su boobaa kon araam na ñu koy lekkante suñ diggante mooy tiriyan ak sàcc yi mel noona loolu yëpp dugg na ci baatil moo tax mu ni wala taakulu amwaalukum baynakum bil baatil kon loolu lu mat a bàyyi xel la ba tey solo nañ jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sahaaba la mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu ni sàkk lu dagan mooy maanaam dem liggéey loo xam ne lu dagan la nga amee ko ci anam bu dagan daal di ko jox sa njaboot mu ni loolu de farata la ci bépp jullit kon jullit bu mën a doon yàlla da koo diggal mu dem liggéey uti lum jox njabootam waaye na ko fexe amee ci anam goo xam ne gu dagan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax it bépp nit bépp jëmm joo xam ne yow daal la ngay dundee dafa xaram mu ni na xam ne kon jëmm jooja safara moo gën a yey ci moom su fekkee daal la muy lekk lépp dafa xaram la muy sol dafa xaram kon na xam ne jëmmam joojee safara moo ci gën a yey waxu ne nag safara lay jëm ndax yàlla yonent yi bu ñuy wax ci li nga xam ne mu leen yàlla yónni dañuy bàyyi xel mashiatullaahi ndax nit léeg-léeg muy jëf-jëf ju bon dem bam yàgg yàlla wëlbati ko mu jëf ju baax gën a baax ñëpp moo tax duñu wax ne safara la jëm loola yonent yi ñoom daanaka dañ ko doon bàyyi xel comme ni mu xewee ci jamono nga xam nit lu mu def ñu ne ko safara nga jëm ñoom ñemewu ñoo na wax lu mel noonu kon loolu mat a bàyyi xel parce que yàlla moom jaamam ñi lu ko ñeex la cee def nit mën naa tàmbali njëlbeen boo xam njëlbeen bu bon la dem ba mu yàgg yàlla wàññi ko mu jubloog moom dem ba dugal ko aljana loola kon moo tax ñu daan bàyyi xel mashiatullaahi yonent bi sallallahu alayhi wasallam it daan na wax ne bëriwaat na koo xam ne sonn la lool bàyyee ko ci tukki te fekk la muy lekk dafa xaraam la muy sol dafa xaraam la muy añi la muy ree dafa araam mu yëkkite ay loxoom di ñaan yàlla mu ni kii naka la yàlla nangu ak ñaanam moo tax mu naa wax rubba ash'asa aghbara musharridin fil asfari mat'amuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa guziya bil xaraam yarfu yadayhi fa yaqulu ya rabbi fa anni yustajabu li zalik mu ni bëriwaat na koo xam ne tukki nga sonn lool say tànk pënd nga bàyyi ko ci tukki mbaa nga sonn lool te fekk yow la ngay lekk dafa xaraam la ngay sol dafa xaraam la ngay añee di ko ree dafa araam nga yëkkati sa loxo ni ñaan yàlla na koy yàlla na mu defal nangam mu ni ko mel ni yàlla du nangu ak ñaanam kon ndeke bokk na ci li nga xam nit ki dana ñaan yàlla delloo ko
mooy di dundee loo xam ne lu xaraam la kon loolu nañ ci bàyyi xel noonu ñu ko diglee ci lekk lu dagan di tere lu xaraam noonu lañ diglee ab jullit muy fàggu fexe ba am ci loo sukkandiku di ko jaamoo yàlla moo tax yàlla na fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun mu ni saa yu ngeen jullee jumaa ba jumaa ji noppi ñaan ngeen seeni ñaan na ngeen tasaaroo kenn ku nekk la nga newoon mën nga caa dellu kuy gont mën ngaa gont ku am bitig mën ngaa tijji ku am magasin mën ngaa tijji bépp liggéey boo newoon gannaaw julli ne jumaa ba noppi rek su la neexee nga mën caa dellu loolu mooy tekki ne kon nit warul toog rek daa war a yëngutu dara loo xam ne ci la mën a suturloo waaye yemul ci muy na ngeen tudd yàlla na ngeen tudd yàlla lu bari tudd yàlla mooy jaamu yàlla goo xam ne dañuy wax ne amul melokaan maanaam noo def rek mën nga koo def mën ngaa tëdd tudd yàlla mën ngaa toog di tudd yàlla mën ngaa taxaw di tudd yàlla te tudd yàlla yomb lool ci ay làmmiñ waaye àndal loolu yëpp diis lool kon wazkurullaaha kathiran la'allakum tuflihun kon loolu lu mat a bàyyi xel la sunu borom subhaanahu wa taala ba tey mu ñuy ñaax ne man kenn maa leen dëgëral ci suuf defal leen place yi ngeen di fàggoo dund defal leen suuf si ngeen di ji muy sax man maa ko moom maa leen ko defal su ma neexoon ma def ko ay montagne te kenn du ci mën a bay ma defal leen suuf su talli soo xam ne ci ngeen di ji mu sax mu màgg ngeen def ci la ngeen ci bëgg a def yëpp loolu de man maa leen ko defal waaye ba ma leen ko defalee it ñu niiw ñoo may sant moo tax mu ne wa laqad makkannaahum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'iisha qalilan ma tashkurun lii yëpp maa leen ko defal waaye àndal loolu yëpp ñi may sant ñeen ñu néew lañ sukkuru nag ak xamdu ñoom ñaar duñ benn sukkuru fu ko yàlla waxee mooy yàlla defal la xéewal nga yëg ne xéewal gi yàlla moo la ko defal nga jël xéewal gi yëpp delloo ko ci li neex yàlla lii la sukkuru tekki xamdu nag mooy man ngaa waxtaane sax xéewal gi la ko yàlla defal waaye àndal loolu yëpp da la yàlla defal doo ko delloo ci li neex yàlla moom nga dégg alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis mboolem xéewal goo xam ne yàlla la ko defal nga di ko waxtaanee te mu dégal ko yonent bi dégal ko bépp jullit loolu xamdu lay tekki waaye sukkur na moo gën a jafe moo tax wa qalilun min ibadiya shakur yàlla defal la xéewal nga jël xéewal gi yëg ne yàlla la ko jox xañ ko ñu bari nga jël xéewal gi yëpp delloo ko ci jaami yàlla yi loola de ndaw lu jafe waaye képp ku ko def xamal ne yow yaa bokk nga ci taskuruna yi moo tax mu ne qalilan ma taskuruna ñu néew ñoo koy def waaye nag am na ñu koy def sunu borom subhanahu wa taala ba tey waxaat nekk pour ngeen mën a fàgg maa leen defal ñaari heure yi heure bii ngeen koy noppalu muy guddi wa ja'alna nawmakum subatan wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'ashan maa leen defal guddi kat mu nekk seen dallukaay nga xam ne lu ngeen liggéey lu métti métti soo nelawee guddi gi rek noppalu nga soo xëyee nga mën a demaat ca tool ya maa leen defal tamit bëccëg mu nekk fagguwaayu dund ngeen man caa liggéey moo tax gis nga ñaar yi yàlla wax na wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'ashan ñaar yi soo ko wuutalee rek da nga ko yëg te mooy bëccëg yàlla da koo def nit ñi di liggéey waaye guddi da koo def muy ërub dallu moo tax nag su fekkee da ngaa bëgg a liggéey bëccëg bi liggéey guddi gi su boobaa nag boo xëyee dootoo liggéey ma waral nit dana xëy nekk ci métier liggéey guddi gi yëpp waaye su xëyee ngoon day xëy nelaw ba suuf ba ngoon te terewul la muy nelaw sax du ko doy bu guddee sax ci lay nelawaat yeneen nelaw kon nga xam ne gis nga dañoo bëgg a liggéey bëccëg bi yëpp jëlaale guddi gi te loolu fekk ñu ngi koy def liggéeyu bëccëg bi dana tardé ndax nit ni ko yàlla bindee fokk mu noppalu kon nag liggéey bëccëg bi nelaw guddi gi loolu la yàlla santaane waaye nag liggéey bëccëg liggéey guddi soo ko defee soo xëyaatee du liggéey wala booy liggéey ba na nga koy defee tabarakallah kon loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax loo nelaw bëccëg terewut su guddee day mel ni nelaw la woon mel ni imaam ñëw na lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala in uridu ila l-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh